mbokki julli di al imaamu Tirmidi génne na ci ak ibnu maaja ak abu daawuda sax ak Tirmidi abu daawuda ak Tirmidi ak ibnu maaja génne nañ ab xadis bu wér jële ko ci abdullah ibnu abbas mu jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne man wajadtumuuhu yacmalu camala qawmi luutin faqtulu alfaacila walmafuula bihi ku ngeen fekk muy jëf jëfi nitu luut maanaam su ngeen fekkee ñaari góor ñuy def lu mel noona nee na faqtulu alfaacila walmafuul bihi nee na rey leen ñoom ñaar ñëpp rey leen ñoom ñaar ñëpp kon loola mooy atte ba ñu bari nag dañuy faral di wax ci tomb bii lool di ko naqarlu di ko metitlu waaye nag jàngat ko ba xam lan moo di atteem ci lislaam loolu lu bari ci jullit yi xaw nañ cee sàggan te waroom xam-xam yi lu mbir mën a nuru lu mbir bon bon ñu bëgg koo soppi di ko soppee rek ci wàllu wax kese kii wax kii jox kii jox kii jox kii te ñu bàyyee fa atte bi nga xam ne moom la yàlla atte loola mën naa dem ba dañuy jàpp ne rek nit ñuy wax ci mbedd mi la waaye mbir la moo xam ne amatum atte ci lislaam wala amaana jullit yi sax xamuñu ko woon wala buñ ko xamee sax amaana teguñu ko woon fenn fi noonu lañ koy dégg fekk yàlla atte na ko ab yonentam atte ko bu ne faqtulul faa'ila wal maf'ul bihi lislaam bu ñëwee di wax def leen ju nekk daa am ñu ñuy waxal responsabilité ba daa am ci kum jëm bu dee julli leen kooku mépp mu kàllaf mu ànd akum xelam sarti julli daje ci yow la yàlla di waxal foofu bu ne dem leen aji képp koo xam ne am nga alal ak wér-gi-yaram te mën a aj yow lay waxal foofu bu ne nag rey leen wala dagg leen loxo wala génne leen am réew su boobaa ka muy waxal mooy ka jiite responsabilité attekat bala kooku la yàlla di waxal foofu waaye waxul population bi ne leen fu ngeen gis kuy def loolu rey leen ko déedéet li muy wax mooy yéen ñi atte lii seen responsabilité la su ngeen ko defee def ngeen li leen yàlla digal su ngeen ko deful bàyyi ngeen li leen yàlla digaloon kon loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale loolu war nañ koo xam al imam ahmad génnee na ci xadis bu wér ba tey jëlee ko ci abdullah ibn abbas radiallahu anhuma yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne laana allahu man amila amala qawmi luut yàlla rëbb na ki nga xam ne day jëfi nitu luut wax ko ba muy ñetti yoon da ko waxaat ko sallallahu alayhi wa sallam kon loola nekkul lu woyof saxaaba yépp dëppoo nañ ci ne képp kuñ fekk muy def loolu dañ koy rey moo kañ koy def ak ka koy def ñu wuute nag ci nuñ koy reyee reyin wa am na ci ñoo xam ne dañ koy lakk di su jëm ci rek rey ko ay des koy rey lakk ko wala ñu lakk ko noona sax muy dund Ali ibn Abi Talib ak Abu Bakar ñooy ñi jëkk a wax loolu waaye am na ñeneen ñu ko wax dana leer ci kanam tuuti am ñoo xam ne dañ ne déedéet nañ ko yéegal ba ca la gën a kawe ca dëkk ba su fekkee ab sooroor la su dee garab la su dee ab forage la lu mu mën a doon la gën a kawe daal nañ ko yéegal foofu bu ma ko mu daanu fekk ña koy xaar ñu ngi koy xaar ci suuf ak doj yi bu wàccee ñu dóor ko ay doj ba mu faatu loolu aw reyin la ñi wax loolu it dañ koo xiyaas ci ni sun borom tabaraka wa taala reye woon qawmu Luut dañ leen a yëkkati bañ kawe ñu daane leen ca suuf ba noppi taw ci seen kaw sawara ala kulli xaal li am solo mooy rey gi moom saxaaba yi juyowuñ ci al imam ibnul qayim dafa taalif téere boo xam ne spécial ci mbir mi ci la ko taalif ci lan mooy atteb lii ak musiba moom yi ki nga xam ne xelam nekk na ci walla mu tabbi ci lan mooy saafara si ko ci mën a génne loolu mooy téere boobu mu tuddi ko aljawaabul kaafi liman saala an iddawaa shaafi noonu la téere ba tudd téere bi saafara loolu yi moo ko tax a jóg bokk na ci lim ko wax mu ne ñii ñëpp muy Abu Bakar Ali ibn Abi Talib Khalid ibn Walid Abdullah ibn Zubayr Abdullah ibn Abbas al imam Malik al imam Ishaq al imam Ahmad ibn Hanbal al imam Shafii ñoo ñëpp dëppoo nañ ci ne mbugal miñ war a def ku jëfi nitu Luut moo gën a rëy
mbugalum njaaloo. lu tax ñoom ñépp dëppoo nañ ci ne moom dañ koy rey, moo xam ku sañewu la wala ku sañewul. te xam nga ne ku njaaloo bu sañewuwul deesu ko rey waaye des koy dóor. fii nag kuñ fekk ñu koy def comme mën a doon atte ba ci lislaam mooy rey. membre yi ci groupe dégg diine ci mbooleem ay sipooram ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. umpule woo leen mukk taxawaay bi dégg diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko. saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. looloo tax dégg diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar ak di beesalaat ay matériel am saa su nekk ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. looloo tax direction bu dégg diine ubbi buntu yiw tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir dégg diine gën a mën a taxawu liggéeyam. ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile 78 514 78 38 ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. dégg diine seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.